bismillah ñi ngi ci nettali ñeen fukk bi ak benn ci la nekkoon ci leeral muy di leeral wulli te mooy defar mooy jàngal ko alxuraan ak xam-xam yar ko ci biir njàng mi bu baax a baax loolu bu amee li ci des sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo la ko yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala jagleel ba tey daana wax fàggu ak leer fàggu fa nga koy def moo ko gën di ñu xamal ni bala moo solati kenn ay mbóotam ak i mayam ak i jagleelam faaw mu tege yoon bu wér te yaru bu wér walaw alam ñiw ci nettalim ñeen fukk bi ak ñaar Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na daa am ñaar yu ngeen mënta ñàkk ma am ñaar yu ma mënta ñàkk ma bëgg ngeen defal ma ñaar yi ma mënta ñàkk ma defal leen li ngeen mënta ñàkk li ma mënta ñàkk moo di ku ma nekkal Tuubaa di dox sama digg ak daay yi li ngeen mënta ñàkk moo di mucc ak jariñ siiw na kon murit bu ne bu toogee Tuubaa bu wér def na la ko war sëriñ bi moo ci des mel na ni jariñu weesuwul la mu waxoon ni ku fi nekk ak tàbbeem àjjana ajuma ko ci ak jaamu yàllaam ba tey mucc mënta weesu loolu ak fii nu toll menn réew amul kóolute bu wér gudul sunu réew mi wala sunu dëkk bi muy Tuubaa wala alam ñëw ci nettali ñeen fukk bi ak ñett Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na di wax ci ku ñu tudde mu'minatu moomi ak taayalla maam di wax moomi ci ku ñu tudde mu'minatu loolu ak taayalla sëriñ bi daa bañoon yàq aw tur lool ak tudd tur woo xam ni daa ñaaw ñu ñëw ci nettali ñeen fukk bi ak ñeent sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo mas nay misaal nattub jullit ci koo xam ni da doon dox ci aw yoon ba jub saamaan moo xam ni bu ko mattee mu faatu ab bant jam ko ba fëll ci tànkam mu sëgg di ko dindi ba saamaan ma jàll loolu sorewut ak laweekat ba doon wax radiyallahu anhu nattub jullit day yokk ay maqaamaam mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaamaam lii waykat bi wax lu am la waaye baatin la lee sëriñ bi wax moom saahir la wala alam ñu ñëw ci nettalim ñeen fukk bi ak juróom sawara mas naa laaj wàllam Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ci li muy joxe sëriñ bi tontu ko luy tegtale ni amul jenn lor léppam njariñ la bi sawara naagoo ba wàññi ko sëriñ bi ni ko bu bis baax ku masa diingat Ibra Faal sa cër la bu ko jéggalee nga xam ni moo la ko xañ loolu moo tax ku ne war nay bañ a def lu ñuy diingate Cheikh Ibra radiyallahu anhu ndax fi mu ne bari na ku tàbbi sawara te dañ ko faa tàbbal rek doomu aadama sunu borom da koo bind defal ko am xel moomu nag moo tax muy xalaat ci lu bari su ko defee bu dee xalaat ba xalaat lu féete kaw xel ma da koy wedd wala mu indil ko sikki sàkka lu mel nii moo waral loon Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ak li ko yàlla may li mu ñu daan digal di ñu wax ñu koy def waxtu wu ne mooy ragal yàlla ak jaamu ko ak di ñu moytuloo lépp loo xam ni day waral ñuy ñaaw njott ci ñun su ko defee war nañoo xam ni itam Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu ku ko xam te fekke jamonoom wala nga xool ay jaar-jaaram da nga xam ni maa halal muhsinina min sabil amul lenn lu ñu sikki ci moom li ñuy xool ak di ko wax kay mooy ñi ànd ak moom di ko roy ñoom it li ma ci xam moo di ku ci mel ni moom saahiran wa baatinan kenn warul di jéem a wax ci moom dara ndax ku ko def daa di dugg ci lii sëriñ bi wax léegi xaada lahoo law maxtaara lahoo ku ci melu ni moom saahiran wa baatinan nag ku ko wax dara itam taxul nga dugg ci biir wax ji sëriñ bi waaye war ngaa xam ni jëw xaraam na ci ñépp yal nañu yàlla doole dimbale ci rafetal sunuy kaw ci lislaam ak sunuy biir ci ak taalibe ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo ñëw ci nettalit ñeen fukk bi ak juróom benn am na mag ñu masa dajaloo di laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo cër bi Cheikh Ibra Fall am ci xoli murid yépp lu ko waral sëriñ bi ni leen yéen ñépp ku ma ci waxoon awal fii boo jugee ci bunt bi ngay jaare waaye moom bu ma ko waxoon awal fii fa ma joxañ lay xool bu jugee fa lay tay boppam ak lu fa man di nekk wér na lii mooy ak wommatu
te mooy dëgg-dëgg ak murit akuk taalibe su ko defee war nañoo xam ni xol yi dañoo mel ni benn ki leen moom di kenn muy Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar loo loolu gën a gëm gën koo sopp loo ko gën a gëm gën koo sopp gën koo topp da ngay gis ni noonu la la yeneen xol yi di toppe ak a soppe Sëriñ Tuubaa loo ko gën a gëm gën koo sopp gën koo topp da ngay gis ni noonu la yeneen xol yi di toppe ak a soppe walaahu aalam. ñu ngi ci nettalim ñeent fukk bi ak juróom-ñaar am na gaynde gu doon dàq aw rab ba ñu agsi ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo fekk booba mi ngi bind Matlabul Fawzayni mu teqale seen diggante ci xool bu mu xool gaynde ga wér na lool. waxay suma taqaf ilaahakal ahad yaqafka min xawfikahu kullu ahad bu ñu fàtte ni ci biir Matlabul Fawzayni la doon wax xaasa wa innil yawma yaa wahaabu xayraka fi daarayni la ahaabu mel na ni kon nettali bi day dëggal li mu wax ni ragalul kenn ku dul yàlla subhaanahu wa taala ndax gaynde moo gën a raglu ci rab yi ñu xam ci àll bii bu fekkee ñëw na ba ci moom te taxu koo raf lam doon bind dara damu ca loolu li muy xamle mooy loolu mu bind lu am la loo xam ni jëratul firnde walaahu aalam. ñu ñëw ci nettalit ñeent fukk bi ak juróom-ñett Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaari lahu mas naa wax kenn ci taalibe ki ëppal njëriñ mbindéef bu noppee wax ak yéen fii lañu koy tànnal te mooy fii bërëb bi nekk tey wér na lool. lii dinaa ci dégg ni sunu boroom subhaanahu wa taala noppi na ci lépp ndax sëriñ bi xaada lahu la maxtaari lahu bi mu koy wax ak bi mu làqoo ba ñu denc ko fa sore na lool. lii nag war naa tax ku nekk di teey tey sàkku ndimbal te xam ni kenn mënta sottal lu yàlla bindul yal nañu yàlla dollee dimbale ci jëm ca la mu ñu tànnal tey soreeg lépp loo xam ni tànnu ko ci sunuy jëf ak sunuy wax ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. bismillaahi rahmaani rahiim. ñëw ci nettalim ñeent fukk bi ak juróom benn wala ñu ñëw ci nettalim ñeent fukk bi ak juróom ñeent. Sëriñ Alsey Njaay radiyallahu taala anhu daa yónnee hadiya yu wuute ay xeet bisub talaata ndax wax ndaw ya ñu waxal ko Sëriñ Tuubaa xaadallahu law maxtaara yoon ni ko bàyyi na boppam bàyyi na ay mbokkam bàyyi na àdduna ak lu ci aju ngir jëmmam bëgg mu dimbali ko bañ koo bàyyeeg boppam wala ay mbokkam wala àdduna wala waa àdduna ba ko ndaw ya jottalee hadiya ja ak wax ja sëriñ bi wax nañu woo fere yi jigéen ñu ñëw mu daldi digle ñu baamu wax ja ngir ñu dégg ko ba ñu noppee mu ni leen nee leen ko dee su ko bàyyi ak kenn mbaa lenn boroomam la ko dee ci booleel ku ko gisati jëmmi boroomam lay gis ci moom daldi wax ndawee ni leen ñu wax sëriñ Alsey wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim siraatillahi allati lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ilallahi tasirul umur ba bis ba delsee la ko baax ki fanaan si Tuuba siiw na su ko defee mbooleem nettali bu ci am ak wuute dinaa ko nettaliwaat insha allahu taala ndax bii indi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaru lahu mel na ni ku gis bii nettali xam ni moo gën a jot moo gën a wér sëriñ bi xaadalahu law maxtaaru lahu mel na ni li tax muy woolu fere yi te ñooy taalibe yi daa bëgg ñépp dégg waxi sëriñ Alsey Njaay radiyallahu taala anhu di leen xamal ni loolu mu wax ak noonu mu def la ku nekk war a def li ko waral moo di inna allaha la yaxfiru an yushraka bi sunu boroom subhaanahu wa taala bëggul ku koy bokkaale ak lenn boo ko bàyyeeg sa lépp nag mu daal di féetewoo sa lépp kon fi mu ne ab taalibe bu mu mën a doon li feek deful nii sëriñ Alsey def radiyallahu taala anhu defagul la ko war yàlla nañu yàlla dimbale ci jox sunu lépp sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mi nga xam ni moo fi nekkal yàlla subhaanahu wa taala walaahu a'lam. nettali juróom fukk bi sëriñ Fadlu waa ndokk ba ñu ko fa defalee am néeg mu ñëw di ko sanc ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba nit ñi coow ba mu yàgg
sëriñ Muxtaar Si ni ku baax ki nee na woon sëriñ Fallu ni wax ji am nag rax na ñépp noppi wax ji am nag rax na ñépp noppi waaye sëriñ Muxtaar Si ni am na bis sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu woo sëriñ Muhammadu Habib Mbakke jox ko ab jukki ni ko Moodu Habib jukki bii sama boroom nee na bala maa julli timis na nga ko bind maas ko li nga ci war a def lépp nga def ko ci ni ko mbind mi nag benn sàttaar yi day xong ba ca des ñuul booba sëriñ Moodu Habib moo gënoon a gaaw ci bindkat yi ba mu ko joxee mu tàmbali di bind ba tisbaar jot sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaari lahu yónni ndaw ni ko neel Muhammadu Habib jant baa ngi waaj muy bind ba ñuy noddu tàkkusaan mu yónni waat ndaw ni ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi so mu dem ba mu yàgg jant bi lang di suufee di waaj a so sëriñ bi yónni waat ndaw ni ko neel Muhammadu Habib jant baa ngi so sëriñ Moodu téye ndaw loola ba am kuy bëgg a noddu timis sëriñ bi xaada lahu law maxtaara lahu ni ko ndigal ba ñu jox la ndigal daal di yónni waat leneen ndaw ba mu ñëwee sëriñ Moodu jël la mu weesu ca mbind ma jox ko ndaw lu njëkk la jël daaja jox ko ndaw lu mujj la téye la ca des di bind ak a maas jëm ci sëriñ bi ba mu yegsi lay toll ci subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin sëriñ bi wax sëriñ Malick Njaay ni ko waxal fere yi ni leen dama leen a soxla ba ñu jullee ba sëlmal sëriñ bi ni ana fere yi jige fi ñu ni ko ñu julli si woon ñi ngi fi sëriñ bi dani ana fere yi ñi ngi fi ñu ni ko ñu julli si woon ñi ngi fi sëriñ bi daal di seet mbind ma bu daan seet ab mbind du ko ubbi du xool li ci ëpp day jël téere bi teg cim noppam su ko defee xaraf wu ci nekkul ni ko mën a xaraf sàngam nii laa waroon a mel bërëb sàngam laa waroon a nekk bi mu diglu déggul wenn xaraf wax dara mu ni Moodu Habib saa boroom nee na ma wàcc naa moo ci des daldi ni fépp fu ngeen fi gis lu baax wala lu rafet sama déndub kaw suuf Tuubaa ak Njaaréem ak sama xaside yi ñoo ko fay andi nun nag adduna danoo taxut a jug waaye li mu nuy teetee jug lu fi xaj dees na leen ko fi andil bu ëllëgee ba nit ak jinneeg malaaka teew sunu boroom dana yëkkati sama mbind yii ni ana kan moo wax lii rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ma ni ko maa ko wax mu jàpp sama loxo yóbbu ma fa ko soof ni ma yow doo fekke li may defanteeg sama mbindee bi del si yoonu ñaareel ni ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif te mën a bind ñu ni ñoo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindee fi del si yoonu ñetteel ni ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif mënuñoo bind te mën a jàng ñu ni ko noo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindee fi del si waat yoonu ñeenteel ni ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng waaye danañ fopp seen xalal di ko ci def ñu ni ñoo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindee fi del si waat yoonu juróom ni ana ñi mënta taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng amuñu lu ñu joxe waaye daana neex fi ñoom ba jaral leen fanaan fa ñu ni ñoo ngi nii mu ni ñëw leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindee fi wér na lool sëriñ Muxtaar Si moo doon nettali waaye lu mu wax ba ni mu àggale sëriñ Fallu day wax ca kaw moo ko wax de walaaw ahlan sëriñ Moodu Habib mii doomi maam Ceerno la mook sëriñ Abdu Xuddoos ñoo bokk ndey radiyallahu anhuma wax nañu ni bind na kaamil yu bari naka noonu xasida yi sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu ak ay taalifam daa féete woon ca kër sëriñ bi sëriñ Abdu Xuddoos radiyallahu taala anhu nee na mas na ko fekk muy bind mu xàmmee ko te moom xàmmeewu ko booba daa jëm ci sëriñ bi mu ni ko kooku da Abdu Xuddoos mu ni ko ahakay mu ni ko foo jëm mu ni ko ci sëriñ bi mu ni ko mbaa yor nga loo nuyoo kooku kenn du ko nuyoo loxoy kese mu ni ko déedéet mu génne benn dërëm jox ko walaahu alam bokk na ci li ñu jànge ci nettali bu gudd bii nga xam ni lépp màggu xasiday sëriñ Tuubaa lay tegtale xaadaloo law maxtaara loxo bi ci njëkk mooy bu taalif jàllee bind moo ci topp ndax ki xalaat ca am xelam ba noppi bind ko
kenn mënu koo féete kaw waaye bu jàllee kenn mënta féete kaw ki koy bind ndax day mel ni ko mokki taalif xalaat gi moo leen wutale ci saahir kiy jàng itam day mel ni bu mënoon a bind dana bind waaye da koo mënul muy jàng naka noonu kiy diglu itam day mel ni daa mënta jàng waaye kon mu koy def kiy joxe itam noonu war na bépp murit nag muy fexe boole ñeent yépp te mooy di bind ay bayit doonte fukk ak ñaar la ci xasida Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaar lahu tey jàng doonte téeméeri way la ci bis bu set tey diglu bis bu set doonte benn bànd la tey joxe doonte benn dërëm la ba tey danañ xam ni sunu boroom subhaanahu wa taala yëkkati na lool yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax daa wax ni ana kan moo wax lii rasulullahi nga xam ni mag yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo waral kenn laajul bindkat yi ak jàngkat yi ak diglukat yi ak joxekat yi ba tey xam nañ ni am mbind faaw ñu maas ko mu door a mat kon ku bind te maasu ko manqué na su ko defee ka ko maas moo ko mottali ba tey yàkkamti ak farlu bokkuñu gis nga Serigne Modou Habib li ko Serigne Touba xaada lahoo law maxtaara lahoo di soññu lépp taxul mu yàkkamti ndax bu yàkkamti woon faw bu ko Serigne bi seetee mu am ay njuumte waaye da doon farlu te mooy fexe ba loxoom ak xitteem bañ a jug ca liggéey bi ndax kat yàlla ma koy def lu subhaanahu wa taala moo wax ni inna kulla shay'in xalaqnaahu bi xadar lépp lu nekk wutal na ko ab loolu moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam naan yàkkamti ci saytaane la jóge ndax sunu boroom subhaanahu wa taala bu fekkee bind na lépp ca ab nga xam ne su ca àggee sotti saytaane day fexe ba bu loolay sotti du rafet te mooy dalay yàkkamtiloo walaaw alam ñu ci nettali juróom fukk bi ak benn Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu am na bayit woo xam ni bi mu ko bindee sunu borom subhaanahu wa taala dani ko faral bayit woowu ndax li feek bayit wi mi ngi ci kaw suuf ku faa tooti aljana la jëm te dama dig sa wara loo xam ni fàww danaa ko def ngir maa wax ni la am la ana jahannama minal jinnati wa naasi ajmain te loolu fàww ma def ko sëriñ bi far bayit wa waaye yàlla tawféexaloon na ko jàng mu koy bind njëkk mu koy bind mu xam ni bu ko bindee looloo ciy mujj moo tax xasida gi mu daanee li ko tàmbalikaay bi bayit woowa moo tax xasida gi mu daanee le ko tàmbalikaayu bayit woowa ngir barkeeloo ko ca nee na bi mu bind xasida nafaani la siiw na lii mooy xasida gi ngir ku ko bëgg a mokkal mooy naxabudu nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataaba xaladi alal la si wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal hummadi salaatu sil hasil hasimi samadi ci lii la ñuy gën a xame ni bu wér ni tuuti xaraf yi taxul mu tuuti ci baatin ndax li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ni jëf yépp mi ngi tegu ci yéene yi fi mu ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaar lahu bi bindu lu mu ci jublu mooy doon liy am gis nga xasida ak yaxbudu kullillaaha rabbal alamin inshaahu bi xidmatil haadil amin bayit wu ci ne jaamu yàlla ñaari at yu ñu nangu naka noonu xasida ak lam yëbdu jaamu yàlla ak am at la yu mel nii nag ku koy dégg te xamul lu bari da koy jaaxal waaye bu xoolee ñaari aay yii du ko war a jaaxalati muy wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa ak wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla nañu rafet njott ci wàllu yu yàlla yépp te jox sunu lépp Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mi yàlla booleeg ñun walaahu alam ñu ñëw ci nettalit juróom fukk bi ak ñaar Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na dee leen fonk ak mbokk ndax alali yàlla te kenn bëggul ku sànni sa alal siiw na sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaara lahu daa mel ni aaya bii lay leeral wattaqullaha allasi tasaaluuna bihi wal arham ndegem ragal yàlla la sunu boroom tudd teg ca ak mbokk kon da nga xam ni ginnaaw bu ragal yàlla jàllee dogug mbokk lañu war a gën a ragal walaahu alam
ñoo ci nettali juróom fukk bi ak ñett sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mu ni ko bi nga xëy ak léegi lan nga fi wax mu ni ko nit nuyu na ma fay ko ni ko mbaa jàmm nga am jàmm rek sëriñ bi ni ko néew na lool waaye bu ëllëgee nay gën a néew siiw na. yonente bi sallallahu taala wa sallam nee na ku gëm yàlla ak bis penc deel wax lu baax wala nga noppi. sëriñ bi nag daa dem ba xam ci noppi loo xam ni mënu koo wax kenn moo tax mu ko daan digle lu bari na lool lu ñuy jàppe waxi yiw te moom waxi neen la koy jàppe woon bari na lu ñuy jàppe waxi yiw te moom waxi neen la ko jàppe woon. bokk na ci njariñi néewal ay wax loo wax des na ko gëm des na ko mën a takk. safaanu bari wax bokk na ci njariñul noppi jaamu yàlla day yomb ci yow. bokk na ci njariñul noppi jaamu yàlla subhanahu wa taala day neex ci yow. safaanu bari wax ju bari bokk na ci njariñul noppi doo gaaw a fàtte doo dégg itam du la naqari mukk. bokk na ci njariñul noppi da nga tàbbi àjjanay adduna bu wér. safaanu bari wax bokk na ci njariñul noppi sab xisaab ëllëg du bari. bokk na ci njariñul noppi seytaane du la mënal dara. su ko defee war nañoo xamaale itam ni diglu ak wax ñooyam kon wareesu te diglu ay caaxaan wareesu koo wax. fi mu ne nag dañoo toll ci jamono joo xam ni mooy li gën ci jaamu yàlla yi danoo toll ci jamono joo xam ni mooy li gën ci jaamu yàlla yi moom noppi. ndax wax li muy jur ci musiba kenn mënu koo takk te sellal ay wax ba yàlla kese tax jafe na lool te wax ju sell rek moo dul amee lor ëllëg ak tey. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jépp waxi doomu aadama ci kawam lay dellu ba mu des diglu lu baax ak tere lu bon ba mu des digle lu baax ak tere lu bon. nee na itam sallallahu taala alayhi wa sallam ku noppi mucc. kon kay ku noppiwul du mucc. yal nañu yàlla dolloo noppilu yal nañu yàlla dollee dimbule ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu walaahu alam. bismillahi rahmaani rahim. ñoo ci nettali juróom fukk bi ak ñeent. am na ku Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu masa wax duyal ma satalay mu jël satalay waaye defukaayu ndox gu mu àgg fekk mu jeex. satala gu ne wala satala gu ci ne mu duy ca suuf ba mu fees mu teg ko fa ko sëriñ bi war a fekk waaye gu ci ne ba ko sëriñ bi dëngalee ndox la ca fekk. taalibe bu ci ne ak tolluwaayam ba muy jëfe ku ci ne ak ni mu jàppe sëriñ bi. waaye li ma gis mooy bu la sëriñ bi digalee dara nga jéem a sonn ba loola am. boo ko mënul nga wax ko bu wér ci kaw ay teggin ni ko nangam daa jafe wala bariwul lu muy am. wala leneen dégg nga maam Cerno bi mu ko laajee ndax daay wurus am na la mu ko tontu. dégg nga sëriñ Masamba ba mu ko waxee yéen ma saxaar la mu ko tontu. su ko defee boo ko leeralee la mën a am faawu dana la dool leneen loo waroon a xam wallahu alam. ñu ci nettali juróom fukk bi ak juróom. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mas nay dox ba yegg ci péncum buur bu ñuy wax berkedd mu gis fa kenn ci ñi ñuy tudde ay dak ñi koy topp mel ni ay taalibe. sëriñ bi ni ko boo demee nga nuyul ma berkedd. kooko dem wax ko buur ba mu ni ko boo demee laaj ko nu mu tudd. sëriñ bi ni ko Moodu Mbàkke moo koy nuyu. booba ci noonu la gënoon a siiwe. mu ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi ni ko dama bëggoon nga yegsi ci kër gi ngir yàlla. sëriñ bi may ko mu ni ko dama bëggoon nga dimbale ma dugg ci sama néeg bi. sëriñ bi may ko mu ni ko dama bëggoon nga yennu ngir yàlla. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu may ko mu daal di defarlu ab añ bu baax ba mu noppee soxnaam yóbbu ko ci néeg bi sëriñ bi nekk yóbbaale ndox ak lépp. waaye taxul sëriñ bi fa mu toog di bind mu jug fa. ba mu defee ab diir buur ba yabal si soxna si ni ko demal xool ba xam noppi na. ba mu ñëwee fekk sëriñ bi ubbiwul bool ba sax mu génn wax ko
ba ci yoonu ñetteel wa mu ni ko nan dem bi ñëwee mu ni sëriñ bi bu fekkee ñam yi dadul saw ñam nga wax ñu wutal la ñam wu dëppoog sa bëgg waaye yenn ci sama kër gii ba ngoon te añoo diis na ma lool. sëriñ bi ni ko li tee ma jëfandiku ci kër gi la nekkul ci ñam yi. mu ni ko su ma ko xamee ak lu mu mën a doon dana fi jóg. sëriñ bi ni ko sa kër gii daa am ñu fi nekk ñu ñuy tudde ay jaam ak i dak yoo xam ne ñi nga bàyyi ko woon ci xareb Samba Sadio te ñooñu yoon jàpp leen. buur ba wax ko daan yéenal ni ko tàmbulee ko ci kër gi ba fa dëkk bi yam képp ku ñu fi daan woowe woowu tur goreel nañu ko moo xam ku bàyyi ko woon ci Samba Sadio wala keneen. ñu bari yónniwuñu fa keroog mu daal di jébbal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loxo ñetti doomam daal di bëgg a jébbalu. sëriñ bi ni ko bu dee yow dama cee amagul ndigalul sama boroom subhaanahu wa taala waaye sa doom yii moom am naa ko ci. sëriñ bi daal di dellu waaye taxul mu bàyyi saa su defaroo ba jekk fekk sëriñ bi ni ko jox naa la sama bopp. sëriñ bi ni ko dama cee amagul ndigalul sunu boroom sama boroom subhaanahu wa taala. ba ca ñetteelu yoon wa mu ñëwati ni sëriñ bi jox naa la sama bopp. sëriñ bi ni ko dama cee amagul ndigalul sama boroom. ba mu génnee bay dem sëriñ bi woolu ko mu ñëw. sëriñ bi ni ko xaaral ma laaj ko sama boroom. wàcc ko fa dugg ca biir ab diir mu génn ni ko sama boroom nee na nangul nañu la. sama boroom nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam maa fay doon sa ndey doon fa sa baay doon fa sa nijaay. ñaari doomam yooyu kenn ki sëriñ Abdullahi Jóob leew na la tudd. sëriñ Mouhamadou Moustapha la ko sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loxo boole loon ka ca des maam Ceerno la ko boole loon. mel na ni nguurug àjjana moo gën a sax nguurug àdduna ndax buur bii waxuma ko waaye ay doomam sax fi mu ne kenn gisatu leen. kon war nañuy bàyyi xel ni àdduna guddul. fi mu ne nii mu def bu ko defutoon fi mu ne ma nga faneen ci ay nattu yoo xam ni kenn du ko yëg kenn du ko ca mën a dimbale. ba tey danañu xam ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo la ko yóbbu woon ci kër buur bi mooy xam ni dana ko mën a dimbale itam ñi mu àndal ca kàttanu yàlla mi nga xam ni moo koy digal di ko tere. danañu xam ni sëriñ bi itam bala moo mën a jariñ kenn njariñ lu mat sëkk faaw da koy jox boppam bu wér ngir jëmi yàlla subhaanahu wa taala. ba tey xam nañu ni dimbale ku yorul mbooloo moo gën a yomb dimbale borom mbooloo wala alam. ñëw ci nettali juróom fukk bi ak juróom benn. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na dee leen nàmp si ndax man baroom njaboot laa ju bërim soow te duma muural. xëy na moom muural mooy ñàkkum soow ci ni mu taxawe fii. sama batt nag mooy xasida yi batt mooy ween wi mu wax ni ñu nàmp si ko mooy xasida yi moo tax mu ne sama batt nag mooy xasida yi. fi mu ne mbind day mel ni takkandeer ci jëmm boo doon jàng mbindu koo mësta gis benn yoon dangay dem ba mujj say jëfiin ak say waxiin lépp mel ni ay jëfiinam ak ay waxiinam. ci loolu ci la sëriñ bi demee ci alxuraan ba mel ni ku léppam see ci yàlla nga xam ni bu waxee yàlla mooy wax bu jëfee yàlla mooy jëf. képp ku dul jàng xasiday sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawo du mën a matal melo wi sëriñ bi bëgg ci ab taalibeem ak lu mu baax baax. ku leen di jàng lu bari itam day gën di seey ci sëriñ bi ba mujj muy moom walaw alam. bismillahi rahmaani rahim. ñu ñëw ci nettali juróom fukk bi ak juróom ñaar. mbaaxaan bi mu tuubee daa am bis mu ñëw ci sëriñ bi xaadalawoo laahu maxtaara lahoo ànd ak ñu bari. sëriñ bi ni ko ñii ñu mu doon mu ni ko ñii ñooy ñi daa ànd ak man di ma tagg. sëriñ bi ni ko ndax ñi ngi koy man ba tey mu ni ko waaw. sëriñ bi ni ko nañu def ma gis. ñu tàmbali di ko tagg ba mujj mu summi mbubbam mu mag jox leen. ñu di ko tagg ba mujj mu summi mbubbam mu ndaw jox leen dese tubay kese. sëriñ bi xaadalawoo laahu maxtaara lahoo ni leen taxaw leen ndax lii mu leen jox man ngeen ma koo jaay ma jënde ko ci àjjana ju sell. ñu ni ko waaw jox ko mu daal di koy joxaat mbaaxaan mu sol. mu ni ko fii ñu la jaar ba nga jox leen lii ngi leen jox jaar naa fi rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mu jox ma li mu yoroon lépp.
sunu borom subhanahu wa ta'ala ni mu misaale jëw daa mel ni kuy lekk xay bi nit ndax lekk medd mooy lekk xay bi nit naka noonu tagg mi nga xam ni daa safaanoog jëw mooy lekk yiwi nit ndax loo tudd ci moom ngir yàlla kese dangay daldi am lu ni toll te loolu du wàññi dara ci yiwi kookee su ko defee mel na ni tagg nag ki koy mën dëgg mooy koo xam ni ab xolam set na lool xarab yi dañuy wax ni mbir yi ci safaan yi lañuy leere loolu moo di wax nañu ci téere yi ni ku xas yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañu ko war a rey kon ku ko tagg nag lu mel nii moo taxoon am saxaaba boo xam ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam da ko waxoon ci way yu mu ko way sak fay mooy àjjana kax bu itam waxoon na ku ko gis na nga ko rey ngir xas yu mu ko xasoon wala alam ñu ñëw ci nettali juróom fukk bi ak juróom ñett Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu musuta nangu kuy wax bi la tubaab yi jàppee bi nga jàppee tubaab yi rek asiiru ma al abraari xiina asiiru wa wanna al ida anni hunaaka asiiru kenn mënta jàpp Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu kudul yàlla subhanahu wa ta'ala mi ko boyal ci nguuram gi te du ko jàpp yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dahari yallaahu ñu ñëw ci nettali juróom fukk bi ak juróom ñeent am na koo xam ni mas naa fekk Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo muy baagante ci ay pax mu àgg day sëgg yër ko xamul da cay tifli wala déet waaye dégg na ko mu naan bind mbind mi dend bi bind sa bopp jaar fu sew wàcc ci dend bi te yàqul ci sa nguur gi dara di ko baamu lii muy wax ndegam jëmalewu ko ci ñun duma ci leeral dara waaye xam naa ni sëriñ bi da daan jëflanteeg mbindeef yu bari sunu borom itam subhaanahu wa taala mayoon na ko mu xam tolluwaayi ñépp ku ci nekk muy wax ak yow fa sam xel toll ak sa kàttan ngir doo loru lu mel noonu mooy waral boo dee jéem a diglu lum la waxul wala ngay yërndul lum la wanul faawu ngay loru wala alam ñu ñëw ci nettali juróom benn fukk bi mas naa am ko wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo dama bëgg fasu naaru góor sëriñ bi ni ko boo noppee yàqu sëriñ bi moom lu baax lépp ak ñi baax ñépp loolu moo tax du def lenn loo xam ni day yàqal kenn wala mu di ko wàññil dara ëllëg moo tax kii di ko ñaan aw fas mu xam ni gënagul ci moom mu digal ko mu bàyyi ba ca kanam ndax bu ko amee du ko yàqal wala alam ñu ñëw ci nettali juróom benn fukk bi ak benn Sëriñ Tuuba qaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa tëju lu yàgg ba Sëriñ Masamba Jóob fekk ko ca biir mu ne ko Masamba am na ñeent ñu waaj ngir gis ma te buñ ma gisee ngeen ñàkk ma mu ni ko bàyyi ma ak ñoom mu ni ko Masamba ñooñu baaxuñu li may dégge ci nettali bi nga xam ni nee nañu njëreem la woon mooy sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo waxtu wu nekk am na ñuy ñëw ci moom ngir jariñ ko ak ñuy ñëw ngir jariñu ak ñuy ñëw ngir lor ko lépp nag nammeelug sunu boroom la subhaanahu wa taala ndax wax nañu sëriñ Masamba Jóob ginnaaw ba la làqu radiyallahu taala anhu wala alam ñu ñëw ci nettali juróom benn fukk bi ak yaar deqale Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na juróom ñaara nga fa ñoo xam ni suñu leen yeewoon saxaaba ya radiyallahu taala anhum duñu leen jam mooy sikkal mel na ni Sëriñ Moor Anta Sali ca la bokk day xam ne ni yoon wi ñu awoon wuutewul ak yoonu saxaaba ya ci dara lii nag dana gën a tegtale ni ci mujju jamono lañu nekk ndax juróom-ñaar képp la wax ca jamono booba kon léegi jamono ji ñu nekk war nañoo xam ni doy na waar lool ñu jéem a góorgóorlu ci roy saxaaba ya tey moytu caaxaan yi mag ña nag buñ seetloo dañuy gis ni dañu daan dunde seenu ñaq wu lew ba noppi di toog fi benn bërëb ñaar yooyu nag moo bariwul ci jamono ji ñu nekk kenn lekkatul lu lew kenn toogatul te ñaari yii ñooy yi gën a mën a dimbale jaam bi ci jaamu yàlla subhaanahu wa taala wala alam ñu ñëw ci nettali juróom benn fukk bi ak ñett Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na ku bind alxuraan ginnaaw bu mu ko wattoo wàcc nga moo ci des
sëriñ bi xaadalawoo law maxtaaralawoo day xamle ni liggéey yi bari na lool waaye moom ab liggéeyam mooy alxuraan ak lu ci aju yàlla itam may na ko ci lu mu mayul kenn ci ay njariñ ak ay xéewal su ko defee njariñ yooyee ak xéewal yooyee ku ci bëgg faaw da nga koy jàppale ci liggéey bi doonte àttan na ko ni koy jàppale nag moo di jàng ko ba mokkal gu wér goo xam ni dalay wóor ni doo ko fàtte nga bind ko su ko defee bu boobaa li nga waroon a am ci ab liggéey lépp da nga gis da nga ko am bu boobaa li nga waroon a am ci ab liggéey lépp da nga gis ni da nga ko am moo xam jinne yi ñoo la koy yët wala nit ñi wala malaaka yi alayhimu salaam ba tey war nañoo xamaale ni kem ni nga mokkale alxuraan ak kem li nga koy bind ak kem ni nga koy jànge ni la say may ak say xéewal di toll wali kulli darajaatin mimma amiloo nit ñi itam wuute nañu lool ci xéewal yi ndax am na ñoo xam ni xéewal da leen di yokk am na ñoo xam ni xéewal da leen di wàññi ci seen digganteeg seen boroom subhaanahu wa taala kon lii sëriñ bi wax xaadalawoo law maxtaaralawoo ku ko def ba noppi gisoo li nga bëgg xamaan ni la ngay bëgg daa gënul ci yow wala gënagul ci yow ni mu leerale léegi ci ki doon ñaan aw fas yal nañu yàlla gën a dimbule ci doyloo ko ak xittewoo ndigali ak bàyyi tere yi walaahu aalam ñu ñëw ci nettali juróom benn fukk bi ak ñeent soxna Maram Saar rahimahallaahu taala bi mu faatoo Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahoo dani yemale leen ko jokko googu jokkale naa kook Tuubaa ba neytu fi dunya duyooran li taquut ilal jinaani doona ruxiyatil waquut nettale boobu siiw na mel na ni sëriñ bi daana am ñu muy digle ñu yóbbu leen Tuubaa daana am ñu muy digle ñu yóbbu leen faneen war nañoo xam ni bépp bërëb boo xam ni sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu wax na fa dara la mu fa wax dafay sax wallahu aalam bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ñooti nettali juróom benn fukk bi ak juróom am na ku mas a jox sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu kaamil loxo mu ni ko sa alxuraan ji toppe wala pir xanaa gëneel xumma la la toppe siiw na loolu ci la ñuy gën a xame ni mokkal alxuraan ak man ko day topp aw askan ni mu waxee woon moom sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo teel a man alxuraan da ko fekke ci waa Mbàkke ba tey lii sëriñ bi wax war naa ñun bu ñuy jël soxna lii sëriñ bi wax war na ñun bu ñuy jël soxna seet ci aw askan woo xam ni seeni jikko ak seeni melokaan rafet na ci ñun wala sax ñuy roy ci sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo ndax wépp sant wu nekkoon ak moom moo xam jóob la wala jaxate wala silla wala booy wala loo wala busa du yem ak waneen sant wala alam ñoo ci nettali juróom benn fukk juróom benn am na ku sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo waxal loo bëgg ma defal la ko mu ni ko loo man defal na nga ma ci booleel ak nite mu ni ko loo may defal na nga ma ci booleel ak nite siiw na kii sëriñ bi di laaj lii am na ñu ni sëriñ Moodu Masamba Jóob la am na ñu ni sëriñ Muhammadu Jóob Dagana la mën naa amit mu wax ko ñoom ñaari ñépp ndax lii waxiinu sëriñ bi la lu bari boo ko defalee li sedd ab xolam ba nga xam ni fu mu toll lu sedd xolam ba nga xam ni fu mu toll di sedd ca yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam dalay wax loo bëgg ndax mu mën a seral sab xol li ko waral nit ku nekk ci bëgg-bëggam ngay faj xaajoom ba tey kii Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtara lawoo di laaj xamuma kan la waaye rëy na lool am xel ndax dani ko loo may defal kon tànnul daa bëgg sëriñ bi tànnal ko defal ko bu noppee nag booleel ko ci ak nite wala alam ñu ñëw ci nettali juróom benn fukk bi ak juróom ñaar sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu mas nay tëgg jëm ci sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo sëriñ bi ni loolu lu mu ñu ne ko Babacar Sarr la mu ne xëy na bu ñëwee wax li mu ci jublu bi mu ñëwee sëriñ bi ni ko Babacar Sarr loo ci jublu mu ni ko dangaa bëre ba daan te bàkku woo ma muñ ko mënuma koo muñ may bàkku
sëriñ bi ni ko danaa bàkku waaye daa jotagul sama dëkk bu ñu naan Tuubaa ak sama jumaaja laay bàkkoo siiw na sëriñ bi xaali la wala maxtaara lahoo dañuy leeral innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa faman kaanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu lillahi wa rasulihi wa man kaana hijratuhu liddunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu illa ma haajara ilayhi sëriñ Babacar Sarr radiyallahu ta'ala anhu xam ma lan la jublu ci bàkku waaye xam naa sëriñ bi moom xaadalahu law maxtaar lahoo sant la jublu ci bàkku sëriñ bi itam bu ñu xoolee xam ni bari na lool ay kiimaan waaye dëkkam bi ak jumaa ji ak mbindam mi ak doomam yi ñooy kiimaan yi gën a màgg ci moom dëkk bi bokk na ci ay kiimaanam jaamu fi benn fan mooy tolloog jaamu at feneen ci ni mu ko leerale ci ay waxam bindam yi itam lu mel noonu moo ci nekk ndax léeg-léeg nga gis xasida gu gàtt mu wax ni jaamu yàlla lu bari la ci ay at jaamu gu nu nangu loolu nag du dara lu dul coobarey subhaanahu wa taala ndax yàlla mi digle woon ak julli ak asaka la sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo daan waxal ak a jëf leen teel fi mu ne boo yoree mbind sëriñ bi xaadalawoo law boo yoree mbind sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo li ci ëpp day wax kataba law tabaaraka wa taala sunu boroom bind na ni nangam ak nangam ci man xoolal falaaxi bi fadlillahi fii lawxihi jara bi xayri mixaa'in duuna makrin wala xawfi xoolal it kataba law tabaaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfahu almalaikatu ila tuuba wa fihi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam maa amini waxyillahi wa yadxulu fihi ma huma كاتبات الحروف مع جميع الكتب والأمتعة إلى محله الذي يكون معهم فيه أي المريدين الصادقين nga xam ni kon sëriñ bi li muy wax lépp lu ñu ko wax loo lay doon mu koy wax lu ñu ko bind loo lay doon mu koy bind yal nañu yàlla dimbale ci topp ci ginnaawam bàyyee ko suñu lépp te koy liggéeyal walaaw alam ñoo ci nettali juróom benn fukk bi ak juróom ñett sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lahoo nee na fu ngeen fi dégg lu baax dafa jaar waaye fii la jëm si siiw na ana lan mooy lu baax mooy lu jëm ci yàlla subhaanahu wa taala ak lépp luy dolli tuyaaba ëllëg waaye lépp loo xam ni day wàññi tuyaaba loolee nekkul lu baax ci ab jullit wala murit wala alam nettali juróom benn fukk bi ak juróom ñeent sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lahoo nee na maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fiihim nag du fi jug nee na loolu du fi jug siiw na daa mel ni sunu borom subhaanahu wa taala moo doon wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam naa ko yéefari duma leen mbugal te nga nekk ci seen biir mbugal moomi muy mbugal mu mel ni ma mu daan mbugal ña jiitu mbugal moomi muy mbugal mu mel ni ma mu daan mbugal ña jiitu te mooy lu mel ni taw ay doj ci seen kaw wala labal leen wala suuxal leen ci suuf wala yeneen sëriñ bi xaadaloo law maxtaara lahoo dañoo bëgg a xamal ni jamono ju nekk am na ku fi taxawe taxawaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ba tax sunu borom subhaanahu wa taala di yërëm ñépp law tazayyalu la azabna allazina kafaru minhum azaban alima walaw alam ñoo ci nettali juróom ñaar fukk bi sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaara lahoo nee na lislaam ak alxuraan ñoo ma fi bàyyi maa leen fi bàyyi fu ñu yem falaa yem fu may yem fala ñu yem siiw na inna diina inda allahi al islaam nazaa lil islaam inda xurbati lada al jasaa'iri muniiru turbati nuzia li nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahli al kitaab فبشر سوي الإسلام بي عاجلا وكن منيرا بي الإسلام أنت منير ضيخي أزل عاجلا بالبشر مع مدد حتى أقيم لدين الله أركانا وإنني للقوم أجمعين ذو نصحة لكي أقيم الدين تقول قد صنمت شيخي صالحا كما حسبته لكل الناس yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na addiinu nasiha diine mooy laay bire kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billahi sadaqallahu al-aziim wallahu a'lam ñu ñëw ci nettali juróom ñaar fukk bi ak benn Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaanoo nee na njàngum xasida day jolli tey diib nee na njàngum xasida day jolli tey diib
jolli mooy kawe diib mooy bañ a gaaw ci lii ci lañuy xame ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo njàngin wi hitteel na ko ba mu ñuy leeral ni ñu koy jànge te mooy di ko kaweel bu baax ndax nee nañu fu kaddu ga yam fala seytaane di yam su ko defee diibal gi moom dana tax ki koy diglu gën a teewlu bu baax li ñuy wax wallahu aalam. ñu ngi ci nettali juróom-ñaar fukk bi ak ñaar am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nekk fa mu daan tombale mag ñi ba tàmbulee tomb am ku ni sëriñ baa ngi waxtaan sëriñ bi ni ko waxtaanuma. xam nga luy waxtaan mooy kii wax ngay wax kii wax ngay wax kii wax ngay wax ñu tànn ca benn man damay jàngale. waaw sëriñ bi dañu ko xam nga luy waxtaan mooy kii wax kii wax ñu tànn ca benn man damay digle kon waxtaanuma. daa di nekk ca loola fekk na am na naar bu fa toogoon ni ko haasa min xawli ibni ataillah sëriñ bi ni ko laa min xawli ibni ataillah innahu min ataillah na naar bi da ko waroon wax jooju ibnu ataillah moo ko wax sëriñ bi ni ko déet wax jooju ci may yàlla yi la jóge ñëw ci man ma wax ko te wa ma kaana ataau rabbika mahsura may sunu borom amul kenn fu ñu koy jege wala kenn fu ñu koy yemale naan kiyee ko moom bàyyi ka ca des siiw na. lii andi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo li tax ma andiwaat ko daa am ay wuute ci waxiin yi mel na ni waxiin wi nag wu leer la. waccal fuyuuda kalkalimu niira xuluuba isdika wa asti nuura. xam naa naar bi daa gisul bayit wi sëriñ bi wax ni lii jóge ci ab dënnam mooy leeral nit yàlla yépp mel na ni waxtaan wi tege ci waxtaan wi dana gën a leeral loolu ndax nee na lu am yonente bi am moo ko ko jox ndax nee na lu ab yonente am moo ko ko jox lu mel ni sëriñ bi daana ko wax ci sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anu te mooy dee leen ko diglu ndax ci sama làmmiñ lay waxe naka noonu ñi jiitu ñépp ci ay nit yàlla subhanahu wa taala li ñu daan wax lépp ci wax yu am njariñ ci Sëriñ Tuubaa lañu ko jële xaadalawoo lahu maxtaara lawoo ba ci man mii leeral gi may leeral waxam yi nga xam ni amul lëndëm wallahu aalam. bismillahi rahmaani rahim. ñu ñëw ci nettalib juróom-ñaar fukk beek ñett. dafa am bis mag ñi di waxtaane Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ak lan la. ñii naan yàlla la ñii naan yonente la sëriñ bu ubbi ni leen nu ngeen may woowe ñu ni teg sëriñ bi ni xanaa da ngeen may wax yàlla ñu ni ko waaw sëriñ bi ni mat naa wax waaye mëtuta wax ndax qul huwallaahu ahad. xanaa da ngeen ma wax ab yonente ñu ni ko waaw sëriñ bi ni ab yonente lu mu am maa ko jox mbaa maa ko njëkk a xam. xanaa da ngeen ma wax ab sëriñ ñu ni ko waaw sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo ni ab sëriñ bu ma dëggoon sama we wii capp sama baaraamu sànqaleñ te mooy baaraam bi gën a tuuti ci ab tànk su ma ko sappoon sànni ko ci ab àll mbindeef mu dox ba yem ca we woowa moo gën sëriñ booy dégg ci àdduna daldi ni sunu barsax soreetul te wax leen ku ma doon xaju fi daldi wëlbatiku am ku ni ko mbàkke yaay cey sëriñ bi ni ko foofu la siiw na. sëriñ bi daa bëgg ñu bañ koo jàppe yàlla subhaanahu wa taala te xam ni taqaliwoowut ak sunu boroom subhaanahu wa taala kon ñun li muy wax rekk lañu mën a jàpp te mooy li ñu war ñu koy wax ci moom. bokk na ci abdullahi jaamub yàlla bu mel na yàlla bëgg bokk na ci xalilullahi xaritub yàlla subhaanahu wa taala bokk na ci xabibullah soppeeb yàlla subhaanahu wa taala bokk na ca jaaratullahi dëkkaale bi yàlla subhaanahu wa taala bokk na ca xadimu rasulillah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam kuy liggéeyal yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi ci way ko ak tagg ko ak julli ci moom. su ko defee baat yi nag ñi xam dara ci tasawuf xam nañu ni baat yu kawe la ñi xam dara ci yàlla itam subhaanahu wa taala xam nañ ni kenn mënu koo weesu wala alam. ñooy ci nete juróom-ñaar fukk bi ak ñeent am nañu masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ni ko Sëriñ Maam Mor Jaara da nga koo defalul li ngay defal ñi ci des
Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar la ni leen li ma ko defal defaluma ko kenn ndax dama romb néeg ndey ñépp ñëw ba ci moom ma bokk ak moom néegum ndey siiw na. ndegam sëriñ bi moom leeral na ni bokkut ak kenn dara kon lii mu defal sëriñ Maam Mor Jaara doy na sëkk ak may ak xéewal ak jagleel ndax fu ñu ko tudde dañuy wax moom soxna Jaara radiyallahu taala anha wala alam. ñu ñëw ci nettali juróom-ñaar fukk bi ak juróom. Sëriñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu dafa am bis mu taxan ba ñëw fekk maam Cheikh Ibra rooti bay bale ba mu sëppee aw sayam ni topp leen fii yéen taxawaalukat yi man Mbay Saar damay liggéeyal yàlla sama borom. Sëriñ Tuubaa xaadalaw lahu maxtaaralaw dégg ko génn ni ko tuubal loolu nga wax mu ni ko yàlla saa borom tuub naa ko. sëriñ bi wax ko ba muy ñetti yoon. sëriñ bi ni ko xanaa xamoo nit mën naa jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at te musu cee jeng benn yoon te du tax ñu nangul ko ca dara. waaye man képp koo xam ni dangaa nekk ci sama kër gii bàyyi ko ci sama buntu néeg bii dox ba ci sama buntu kër gi moo ëpp doole jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yu ñu nangu. Mbay Saar dama mel ni ab baare yinde. xam nga luy baare yinde mooy koo xam ni daa nekk ca biti di defub liggéeyam di def liggéeyu ki ci biir. noonu laa def ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ba mujj sunu borom subhaanahu wa taala bég ci liggéey lool sëq ci jaam yi jox ma muy ab neexal sëq mooy tibb bu baax te pay gi muy fay gi ak séegut. xanaa ab tubaab bu la liggéeyloo ba xolam sedd ca liggéey ba mu sëq ca wurus jox la xanaa lew na la doom mu ni ko waaw. sëriñ bi ni ko sëq boo bii mu ma jox nag ku ca bokk bu ma neexee ma lay digal jaamu yàlla di la tere mooy yàlla ba nga faatu ma tàbbal la safaan ba bu ma neexee duma leen digal dara ba ëllëg ma tàbbal leen ajjaan ndax diggante yàlla ak jaamam yi yoonu kenn nekku ci. sëq boobee ku ca bokk da nga jébbalu bu la neexee ak bu la naqaree waaye man képp koo xam ni dangaa jébbalu ci man te bis ba nga jébbaloo ci laa la mujjët teg bët du tee danaa la tàbbal aljana siiw na. wahabali xayrul wara shafaaha fi man uhibbuhum wahum jamaaha kullu muridin bi yaloosu yashadu wa innahu hanil ata mubahadu wajhu lasi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suhada tabyaddu tawaafu kulla man alayya ankara an indal ilahi wan nabi lan yushkara nabiyuna xaada li ma astabidu bihi ma al jamaati fadlan min masayaahu yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir isa li rabbi anatil wujuhu fa lil jinaani minhu li tawjihu saqaa'u man lam yahwani xad kutiba fi lawxika allasi yufidu lkutuba raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi talabta rasulallahi li fawqa matlabi min allahi rabbi wa raja lam yuxayyabi wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasaau wallahu solfat lil asim. ñoo ci nettali juróom-ñaar fukk bi ak juróom benn. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaara lawoo daana soccoo banti weret. kon li ñuy njëkk a xam mooy daana socc itam sunna la soo xam ni bariwul lu ko gën a màgg waaye daa mel ni ñu bari dañu koo xaw a doyadil te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na dana faj lépp ba mu des faatu. nee na itam day merloo seytaane di gërëm loo yàlla subhaanahu wa taala kon ku ko mënoon da ngay def fooy jàppoo ci waxtu wu nekk nga socc. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu ma bañu toon sonal sama xeet wi kon danaa leen digal ñuy socc ci julli gu nekk. nee na itam julli gi nga socc gëni na gi nga soccuwul juróom-ñaar fukki daraja walaahu alam. ñoo ci nettali juróom-ñaar fukki bi ak juróom-ñaar. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo daana taal matum jalambaan di jàng xasiida ba mujj muy taxaw ci xal yi ba mu fay siiw na. daana jëfandikoo jalambaan loolu li muy tegtale mooy lu baax la. ñu ñëw ci nettali juróom-ñaar fukki bi ak juróom-ñett. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na Tuubaa jàng alxuraan ak jàngale ko laa fa digle ab jaayukaay sax bu mu fa am wala bu fa amee bu ñu koy wax ab nañu koy wax ab ja te bañ koo wax leneen.
sëriñ bi dañuy xamal ni dëkk bii di Touba jaamu yàlla subhanahu wa taala ak liggéeyal yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallama te mooy liggéeyal ko moo ko tax a jug. dëkk bu nekk am na lu ko tax a jug ak loo xam ni mooy seen hitte ju gën a màgg. fii nag di Touba loolu mooy sunu hitte ji gën a màgg. bu ñu ci nekkee def nañu li ñu war, bu ñu ko deful bàyyi nañu li ñu war. ba tey lii sëriñ bi wax xaadaloo la waxtaan loo te mooy ab jaayukaay bu mu fi am dana xamle ni soxlawu fi dëgg yokkuk saahir, yokkuk baatin la fi soxla. kon war na bépp murit bu fekkee mënoo di jàngale alxuraan itam nga sax di dimbale kuy jàngale alxuraan te waxtu wu nekk ngay xamal sa njaboot li taxoon sëriñ Tuuba xaadaloo laahu maxtaara lahoo sos dëkk bi walaahu alam. ñëw ci nettalib juróom-ñaar fukk bi ak juróom-ñeent. sëriñ Abdullahi Jaane bi mu nekkeek sëriñ Tuuba xaadaloo laahu maxtaara lahoo ca gànnaar, sëriñ bi da koo santoon muy jàng ba mujj nit ñi buñ ko rombee naa ko sa moroom yépp di liggéey yow ngay jàng rek. mu wax ko sëriñ bi mu ni ko Abdullahi fii liggéey jaamu yàlla jëriñëwu fi, ndigal rek ka fiy jariñ siiw na. sëriñ bi da koy xamal ni moom mi mu àndal xam na lépp, xam na itam ku nekk la gën ci moom. moo tax ku ci ne la mu la digal mooy li gën ci yow, moo lay jariñ itam. ci lii ci ngay xame ni ak tànn mooy li gën ci lépp. ci misaal bu fekkee kii ñaari at moo ko dese ci àdduna, kii juróom benn fukki at moo ko dese ci àdduna, ku ci ne am na lu lay gën a jariñ fii ak fa nga jëm. xam-xam yu mel noonu nag ñi koy xam duñu ko wax mukk ci lu dul ndigal. moo tax mel na ni sëriñ bu mat ab sëriñ boo àndeek moom la ca des mooy topp ndigal bàyyi tere tey rafet njott lool, boo ko mënul nga bàyyi ko dem ci beneen. sëriñ nag fi mu toll nii daa mel ni day bëgg a jeex. ñi hittewoo lu baax itam noonu. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. bismillahi rahmaani rahim. ñu ñëw ci nettalib juróom-ñett fukk bi. sëriñ Muxtaar Penda mas naa ànd ak sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaara lahoo ñu jëm dëkk bu ñuy wax ñan gurab, waaye dëkk bu ñu àgg sëriñ bi day teggi. waaye am na dëkk boo xam ni ba ñu fa yeggee sëriñ bi da ko fa yónni ndox. ba mu demee ba dëpp dajeek ay jigéen ñu naan njëkkante laa ngi bu ma yëgoon gaaw boole ko tàcc. bi mu agsee sëriñ bi ne ko Muxtaar foofu mu ne jigéen ñooñu nga dajeel ci sunu mbir lañuy wax waaye xamuñu ko, siiw na. kon léeg-léeg waaye wax loo xam ni sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko koy wax loo te du ko xam. ba tey mag ñi daanañ faral di listixaar ci lu mel ni li ngay njëkk a dégg boo dajee kenn. sunu boroom subhaanahu wa taala kenn xamul lan la, waaye moom lépp. boo ko dee xool ci lépp waxtu wu nekk mu mel ni kuy wax ak yow ci lépp. gis nañu sëriñ Tuuba xaadaloo lahu maxtaara lahu daana faral di listixaar ci alxuraan lu bari, te fi mu ne aaya yi dañuy mel ni luy wax ak yow wallahu alam. ñu ñëw ci nettali juróom benn fukk bi ak benn. am na ko masa ànd ak sëriñ Mbay Jaxate ñëw ci sëriñ Tuuba xaadaloo lahu maxtaara lahu ba mu nuyoo ba noppi xamal ko ni ci fere yi laa bokk, waaye bi may jébbalu dalaa fekk ci tukki bi ma jébbalu woon ci maam Ceerno doon xaar. bi mu waxee loolu sëriñ Mbay Jaxate ni ko jébbaluwaatal. sëriñ bi ni ko du ko jar. sëñ Mbay waxaat ko mu yeesluwaat. sëriñ bi ni ko war ngaa sant Baabakar Jaxate ndax lu dul agsi fii ku gën. kooko ni ko sama ñaari way jur itam dañoo jiitu woon te bëggal naa leen aljana te xawma lenn lu ñu liggéey lu leen ko mën a may. xanaa xam naa ni bi nga nekkee ci tukki bi am na at moo xam ni li njaboot gi doon dunde ñu daa ko yóbbul maam Ceerno sàq mañu ko daa dajale ñoo ko liggéey yoon bàyyi ko fi. sëriñ bi xaadaloo la maxtaar loo jox ko limub ay rakka ak lu mu cay war a jàng ni ko boo noppee fas ko ci. muy bëgg a jóg sëriñ Mbay ni ko nee ko maa lànk, mu ni ko maa lànk. sëriñ bi ni ko kon baax na, def nañu la gën a gaaw am nañu ko. ci biir nettali bi ci lañuy gën a xam ni sëriñ bi bëggut di def lenn loo xam ni day waral xel di jaxasoo.
ba tey Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu xam na lu bari ci sëriñ bi loolu dañu ko jànge ci biir nettali bi ba tey inamal ahmaalu binniyaati fi mu ne léeg-léeg nga dégg waxiin wu xaw a gàtt te jublu ga mooy tax mu doon la gën a rafet sëriñ bi nag day xam jubluwaay wala alam ñu ci nettali juróom-ñett fukk bi ak ñaar am na bis ca njaareem sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaara lawo dégg kuy jàng solli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maha shahabil unafa bi hahdihil muhassami mu ni bërit wax ni nañu ko woo mu ñëw sëriñ bi ni ko loolu ku ko wax mu ni ko ci sa xasiida gi ñuy wax Jazbul Xuloob laa ko gise sëriñ bi ni ko damaa yaakaaroon ni daa am ku wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu raw li ma ko wax ma bëgg a laxasaayuwaat seetal loolu mel nañu danañu nettali itam lu mel nii ci nixmal nabiyu wa rasul ni'mal la si jaada bi suul lana bi rabbihi jamil min dikrihi wa laqami waaye li ma yaakaar mooy ñaari nettali la yu bokkut ndax sëriñ bi moom saa su masaa dégg dara ci xasida yi daana faral di soppiku lool li ëpp ci ay waxam itam day mel ni li ko daan waral mooy mu dégg ku jàng dara ci mbindam yi sëriñ bi nag xaadalawoo law maxtaaralawoo dañuy wan melow murit ci ay jëfinam ak ay waxiinam moo tax mu def nii waaye wóor na ku ne kenn mënta wax li mu wax ci yonante bi sallallahu waaye wóor na ko ni kenn mënta wax li mu wax yonante bi li mu wax ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wallahu a'lam Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaaralawoo nee na ku teral lu bokk ci man tedd ba faaw ku teddadil lu bokk ci man teddadi ba faaw lu bokk ci sëriñ bi xaadalawoo law maxtaaralawoo mën naa doon ay mbindam wala ay doomam wala ay yéreem wala barab bu mu mas a jullee wala lu mu mas a laal wala lu mu mas a wax wala yeneen loolu sëriñ bi wax xaadalawoo law maxtaaralawoo dañuy firil fa huwa xayrun lahoo ji ci waxi yàlla subhanahu wa taala ji mu ni wa man yuhashim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi ndax sëriñ bi nee na sunu borom subhanahu wa taala màggal na ko ci kemtulaayu ak màggam moom yàlla subhanahu wa taala gis nga ni dañuy wax ci sariatu ku sànni alxuraan ci sobe murtad na li ko waral daa mel ni kuy doyadil yàlla subhanahu wa taala naka noonu sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaralawoo lépp loo doyadil ci mbiram boo gisul lenn ci saahir loolu day tegtale ni nekkatoo ab jullit bu wér ndax boo nekkoon jullit bu nar a dem àjjana dangay daldi gis la mu lay wàññi fa sansa wallahu alam ñu ñëw ci nettali juróom-ñett fukk bi ak ñeent Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na alxuraan fa ñu ma ko doon joxe kuy wax baasiin miim maram mënu faa yegg fa ñu ma doon joxe julli kuy rukkoo ak sujjóot mënu faa yegg siiw na kon sëriñ bi sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko alxuraan mu door a ñëw adduna su ko defee lu jëm ci wàllu ruux nag deesu ko leeral li ko waral mooy ñi ci xam dara ñoom bu ñu koy dégg di ko xam di ko nangu ñi ci xamul dara itam benn ñu gëm ko ci ndimbalul yàlla subhaanahu wa taala jariñu wala ñu bañ koo gëm loru wala xiyaasu billahi taala ba tey mel na ni nee na bi ñu koy jox alxuraan ci adduna ci weeru rakki gàmmu la tollool wala alam ñu ci nettali juróom-ñett fukk bi ak juróom Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaaralawoo mas nay laaj ay gone ku ci ne fuuy saw saar ku wax fa mu toll mu jox la paketu miskitum xuymet am ku mu laaj foo toll mu ni ko sóoratul xamar sëriñ bi ni ko foo ca toll mu ni ko fii maqaadi siddiqin inda maliki muqtarir sëriñ bi wax mag ña fa nekkoon nañ jige si ba ñu jigee mu laajaat ko mu waxaat ko sëriñ bi xaadalawoo law maxtaaralawoo ni saa boroom xamal na ma ni li tàmbulee xaafiri san bi ba fii mu wax ku ko jàng ngir njéggal yàlla jéggal la ku ko jàngal kaneen ngir njéggal itam dana ko jéggal wér na sëriñ bi xaadalawoo law maxtaaralawoo léppam njariñ la aaye alxuraan yi itam dañuy mel ni luy wax ak moom su ko defee nii sëriñ bi def da nga ci dégg ni alxuraan képp moo ko ñor ndax laajul kenn foo dëkk wala kuy sa baay wala looy liggéey waaye da leen a laaj ku ci ne foo toll fi mu ne loolu ak soññu la ci ku ne ndax day mel ni ku naa la gaawal àggal wala alam ñu ñëw ci nettali juróom ñett fukk bi ak juróom benn
maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaara lahu ni ko am na weñ goo xam ni kaamil bi lépp moo ciy daje. sëriñ bi ni ko ak weñ mu ni ko waaw. sëriñ bi ni ko andi ko. ba mu ko andee sëriñ bi ni ko bismillah mu taal ko mu ni a'udhu billahi minash shaytaani rajim. sëriñ bi xaadalahu Allahu maxtaara lahu ni ko ubal boppam lay muslu. su ko defee kon loolu day mel ni rajo la woon. xëy na kon booba rajo amoon na ndax photo moom amoon na gis nanu netaalu sëriñ bi xaadalahu Allahu maxtaara lahu. mel ne itam wér na ni fital moo ko njëkk a andi moom maam Cheikh Anta doon ko wan sëriñ bi xaadalahu Allahu maxtaara lahu. ba tey masinu ñaw sëriñ Isaa Jenn moo ko njëkk a andi doon ko wan sëriñ bi. sëriñ bi nag li mu xam ci zaahir ak baatin daa bari lool te daa sopp yàlla lool subhaanahu wa taala. loolu mooy tax lépp lu mu xam ni dana ko wàññi dara diggam ak boroomam wala mu koy naxal da koy moytu kem kàttan. fi mu ne lu mel ne rajo dana néewal say jëf, naka noonu télévision, naka noonu moolukaay yii bu ñu seetloo gis ni tax na ñu bari bindatuñ lu bari ndax wenn këyit ngay bind mu def ko junniy këyit. yu mel nii baax na ci ak wet waaye jullit li mu war a bàyyi xel mooy wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. li ngay jëf képp lañu lay fay bu ëllëgee. su ko defee nga bañ di jàpp ni bari këyit yi day tegtale bari jëf yi déedéet. li ko waral mooy jëfoo ko. ki ko jëf kay mooy kay sonn ngir mu bari ak ka jël alal ju ko lew di ko ca def ngir mu tasaaroo. waaye yow day mel ni sunu borom subhaanahu wa taala dalay wan ni ful na li nga jëf wallahu aalam. ñu ci nettali juróom-ñett fukk bi ak juróom-ñaar daa am tabaski goo xam ni Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaara lahu daa am ku mu jox ñaari xar ni ko joxal menn mi Muhammadul Mustafa ma ca des Muhammadul Fadil. kooka ñëw jox ñaar yépp Sëriñ Muhammadul Mustafa. tabaski googa Sëriñ Fallu rendiwul dara. ginnaaw ba mu ñëw di siyaar ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaara lahu fekk sëriñ bi nekk ci biir mu toog di ko xaar. ka defoon loola gis ko xelam dem ca mu ñëw ci moom di ko leeral la tax. sëriñ bi génn ni ko maroolee nag Muhammadul Fadilu moomu bu ëllëgee moom laa leen di booleel du ngeen ma gis de. daat koy wax ba muy ñetti yoon door a toog. ñu ngi ci nettali juróom-ñett fukk bi ak juróom-ñett. xëy na sëriñ bi jublu kooka mu doon waxal kepp wala murid yi mel ni moom wala murid yépp wala alam. su ko defee ci lii lañuy xame ni jige sëriñ bi mooy sopp ko bu wér ay ndigalam jarale lépp. boo ko dul def daanaka dangaa nekk ak moom rek waaye doo jariñu ci moom. daa mel ni ci kem ni ngay soppe sëriñ bi ak ni ngay rafete njortu ci moom ni ngay jariñoo. waaye li feeg yaa ngi koy jàppe nit ni yow du weesu nekk nit ni yow wala alam. ñu ci nettali juróom-ñett fukk bi ak juróom-ñett. Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaara lahu mas naa digal Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu mu wattu ci bisub àllarba. wér na mel na ni gaaw lañu tàmm ci wattu waaye sëriñ bi moom daa moom bisi ci ni mu ko binde. moo tax benn bis mënta lore ci loo xam ni moo ko digle te fi mu ne li ñuy def ci bis yi mooy lor képp wala alam. ñu ci nettali juróom-ñett fukk bi ak juróom-ñeent. Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaara lahu nee na sama xasiida yi maa leen bind waaye ñi leen di jàng maa leen tànn. loolu yi dañuy tegtale ni mbir mu màgg la ndax tànn moom loo fonk nga koy def. ma ne ni lu yomba xam la ndax day neex ci yow mi mu tànn. ki mu ci tànnul itam du ko man lu mu ko bëgg-bëgg. bu ñu seetloo itam danañu xam ni ñi koy jàng ñooy ëpp njariñu adduna lool wala alam. ñoo ci nettalib juróom-ñeent fukk bi. soxna Mariama Lo taawub Sëriñ Siré Lo radiyallahu taala anhu mas nay siyaar si Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaara lahu ci njaareem. bi mu sukkee sëriñ bi ni kooku ko ñu ni ko soxna Mariama moom Sëriñ Siré mooy siyaare. sëriñ bi ni xanaa Siré daa dégg sabaat bi jug waaye léegi la toogoon foofu. booba fekk na Sëriñ Siré làqu. Sëriñ Naasir mooy dëggi turam mel na ni lu mel nii bari na lool ci moom ginnaawam bi mu faatoo. kon day mel ni faatu mooy nekk ci beneen bërëb boo xam ni kenn du la gis. ba tey ci biir nettali bu yéeme bi danañu xam ni nit mën naa nekk fi bërëb ñu bari di ko gis te moom du leen gis wala alam. ñu ñëw ci nettali juróom-ñeent fukk bi ak benn.
sëriñ Siré Lo radiyallahu taala anhu bi sëriñ Tuubaa xaadalahoo allahu maxtaara lahoo di jóge Sanosi dañu ko wutal koo dénk dëkk bi te ànd ak man ndax lu nekk sunu boroom may na ma ci ab lim ba mu des sa jëmm ji yow moom dani ma benn rekk lay doon sëriñ Siré radiyallahu taala anhu sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko jagleel sëriñ Tuubaa xaadalahoo allahu maxtaara lahoo su ko defee tolluwaay ci xol yi la nekk loolu itam sëriñ bi da koy xam lool fi mu ne ku mel ni sëriñ Siré Lo mii radiyallahu taala anhu sëriñ bi daana ko liggéey loolu bari ginnaaw bi mu faatoo ci loolu danañ ci mën a xam ni jombul mu koy liggéeyloo ba tey jii ndax sëriñ bi moom nee na du faatu lu bari walaahu aalam ñu ne ci nettali juróom-ñeent fukk bi ak ñaar sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa wax sëriñ Malick Ndiaye radiyallahu taala anhu wool ma taalube yi ba ñu dajee mu génn sëriñ Malick Ndiaye ni ko ñëpp daje nañ sëriñ bi ni ko ñëpp mënuñoo daje sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ni ko daa xamul waxiin li ëpp daje nañu sëriñ bi ni bu li ëpp dajee ma wax li ma bëgg a wax xam ngeen fu ma leen jële ak fu ma leen jëme ñu ni ko déedéet mu ni man mi xam fa ma leen jële ak fa ma leen jëme lu ma leen digal na ngeen ko def lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi daal di fatu siiw na sëriñ bi xaadalahoo law maxtaar lahoo sàmmonte gi day feeñ ci lépp moo tax lépp loo xam ne du dëgg ak lu ñu ko miin ci waxin yi ak jëfin yi du ko wax du ko jëfandikoo su ko defee ñun nag li ñu war ci nettali bi mooy jéem a daw ay fen lu ñu man te xam ne ndegam lii la jàppe lu amul ba tax mu koy moytu ci waxin yi bëggul benn murid muy fen ab jaam nag lépp lu muy jéem ci ndigali sunu boroom yi subhaanahu wa taala da ko ciy dimbale ab jaam nag lu muy jéem ci ndigal yi sunu boroom subhaanahu wa taala da ko ciy dimbale bu baax lu muy jéem a bàyyi ci tere yi itam da ko ciy dimbale waaye loo dul jéem doo ko man mukk war nañoo xam ni wax lu amut bokk na ci bàkkaar yu mag yi nee nañu sax jullit mën naa def lu ne ba mu des fenn loolu ab hadis la ñu ñëw ci nettali juróom-ñeent fukk bi ak ñett sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo mas naa woo sëriñ Moor Biraan Géey ca njaareem bisub àllarba ba mu ñëwee mu ganale ko ba noppi ni ko daa am lu ma yittewoo ndax da nga ko man mu ni ko boo ma ci dimbulee dinaa ko man sëriñ bi ni ko dama am hitte bar sàq bëgg ci labraar yi muy ñu baax ñi ñeent fukk demal ma ca te ma bëgg nga jiiteel ma leen mu ni ko boo ma ci dimbulee dinaa ko man sëriñ bi ganale ko ba ca ngoon mu jox ko am mbàjji ak turkim njaareem ni ko man ngaa ñëw dellu kalsaan ni ko boo demee nga sol mbubb mi cangaay li it mi ngi nii soo àggee na nga wut ñu man alxuraan ñu ñëw ci sa wet di jàng alxuraan dana am taw buy sóob bu ñu tàmbalee njàng ba ci biir taw boobee moom malaaka miy jël si ruu gi ñooy ànd danaa yabal Siré sa wóllëre moo lay taxaw si nee nañu ba taw bay sóob ak ba sëriñ Siré di agsi benn la moo ko waajal itam sëriñ bi yabal maam Ceerno ak sëriñ Isaa Jeen ak ñeneen ni leen waaye bu ngeen demee na ko Siré taxaw ci sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo daa mel ni lii li muy tegtale mooy barsàq genn kër la goo xam ni dañu faa daje di xaarante ndax lii sëriñ bi wax loolu lay xamle ba tey li mu wax ak ni mu def ci sëriñ Siré Lo radiyallahu taala anhu dañuy xamal ni wóllëre am na solo lool te it moo war a jiitu keneen ba tey war nañoo xam ni sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo labraar yi la wax ni ñoo koy jige bu ëllëgee wala neel abraaru fi uxraaya wan xaadali bilantihaan xiraaya negeen labraar yi ñoo koy jige ëllëg ku nekk war nay fexee bokk ci ñoom li koy maye nag mooy bàyyi tere yi lépp te taxoo tuub loo ci def tey góorgóorlu loo man ci ndigal yi te sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo moom ay ndigalam bu julli juróom jàllee mooy jàng alxuraan ak xasidaami ci taqoo ñaar yi ak bëril leen ak sellal leen ci la murid di rawantee yal nañu yàlla dimbali ci barke sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo ñeent fukk ñoo ñii sëriñ bi wax xaadalahoo law maxtaara lahoo yaakaar naa lool danaa ko indi ci téere bii wala beneen ndax maa ngi koy wut walaahu aalam